asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam nga ñii di wax ay waxi salafiyaat di wax ay bindu sunna ak yooyu ñaari seen làmmiñ wu rëy ci diine ci jàpp ne ñoo man ci diine ak ñoom ñu sell la ñoo bu yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwoon tey ñoom lay laaj seen correspondance ngir gisee ak ñoom seen làmmiñ wu rëy diine dugal ci lu ne waaye yàlla yaafus du ko am du ngeen dem fenn di ngeen man lépp ci wàllu wax ak yii bu yóbboo ngeen def ko ndax yéen du ngeen dem yéen yoonu yàlla mun leen koo soobu te maanaam xas ngeen a bàyyi ay archives yoo xam ne ngeen waxati parce que taxaw di wax fu nekk di def ay conférence ay colloque weeri fu mu war a feeñ wenn weeri ne ci àdduna bi weeri fu mu feeñ dañuy wori weeri fu mu feeñ dañuy wori Mali ni gis nañ weeri ak Niger ngeen nànk xam nga nag kii maan la daal tuuti ngeen xayma lool tuuti ngeen daraja lool te dëgg nag ñaare téeméeri dëgg benn fen da koy yàq te daanaka nag da ngeen di faral di def loolu baat boobu ma wax maa ngi koy tuuf sax maa ngi koy jëlaat nii waaye dañ koy faral di def ci lu bari man ngeen a seere ci nit lu ngeen xamul lool te bàyyiwu leen kenn rawat na nag deri nit ñi baax ñi moom maanaam ku ne ñemi ngeen ko saaga bu doon nit day seet ihsaan ak maaruf bu ko seet ci yéen day jàpp ni islam amul bi ngeen demee ba ay ancien rappeur ay influenceur ñoom ngeen di jël léegi ñuy waare jël IA bi di ci toppandoo Serigne Seck yéen seen mission bi dafa fay ndax su meloon na mu war a mel nga daa waxee wax waaye léegi tiktokeur yi ñoom yéen seen booyi tiktokeur yi xam nga doomu ku jëkk nañu utal ko doomu diw soppee diw ay alpha ba da xam nga du ma fi nekk sax di tudd turu kenn waaye di ngeen mokk ba mel ne aw dër moo waxee rek ndax yéen ko siqal ñoom suñ taxaw dafa dëgër weer ku mu neex nga tegtaloo ci ku ko gis waxal ko nga doy mu doy la ku mu neex la de du force waaye ku mu neex nga xaar ba gis loo doy xam nga taafeer ba fanweer moom loolu jamono da ko mënut a joggateete moom mooy jamono mënu koo di waaye nag amee ñeme yàlla gu tolloog fu mu feeñ dañoo war a kii fu mu feeñ nit ñi wan na ne Niger neen feeñ na nga lànk da ngeen a ñemee di ko julli màkk yéen mel na ñun yëf yi di ñoo ko xam si yéen a bokk àddina bi yéen a bokk téere yi ngeen yër mu yëraat yeneen yoo yërul nga ñëw ni ko da nga koy jéem a jommal loolu ay ree la ma def si lii du dem fenn waaye war ngeen a dëggu te rus yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi min bari ngeen nekk di ko politique waxoon naa ni sunu borom dana leen duma yéen ñëpp te duma yi ci àdduna la koy tàmbalee xam nga lu tax Abrahatu al asram ba mu liggéeyee ab kanisa jógee ci royaume boobu ci fursu bi naan siddoo dem ngir toje ci kaaba ga la ko yàlla musal ci mbugal di ko nette ci alam tara dara taxul lu dul hadmu xurumatillah mooy mabbu fu yàlla fonk te yéen di ngeen taxaw ci kaw min bari di fooyee alquran doon ay téeri alquran di dagg di solal ñii di dagg di solal ñii mel ne mënu leen a wax ne ñu leen jariñ mel ne amul ak ngóor jigéen bu nu war a xeex mel ne amul kàtt xaaj bu nu war mel ne amul prostitution maanaam yu nu war a xeex waaye yéen a ngi ci kilifa yi rek def lislaam nangam te kilifa yooyu li ñu nekkoon mooy da yonent bi nekk àdduna mësta ñàkk kilifa li ngeen bëgg mooy da ngeen a bëgg a doon ay kilifa di xëccoog doomi soxna yee te fekk yooyu yàlla da koy tànn ñëpp mun ñëw doon ay directeur général ay donga ngeen nangu leen loolu sëyër ka ñàkkoo nangu donga ta yéen ñëpp seen way jëri ay taalibe ngeen laaj da ngeen a rëy seen bakkan yee rëy nanguwul kenn ko yilif pour yéen waru leen a màggal kenn te doomu aadama rek la ñuy màggal malaaka yi dañ doon sukk di sujjootal aadama alxuraan a koy nettali fa qa'u lahu saajidin alqaaw mooy ak dajoo dañ ko sujjootal juróom-ñaari cër lañ ko sujjootale te loolu sax teewul moo ne udaba yi di julli dikkee mel noonu nee nañu léegi bu kenn sujjootalee noonu ku dul suñu borom waaye nag Yuusuf moom ay doom yi baayam defal nañ ko Adama malaaka yëpp ko defal sans exception yàlla ni muy teralee nit lépp teraanga suñu borom da koy defal nit sax ñaan na nit doon yonent yéen ngeen nekk fii limité kàttan ak suñu borom gi ba noppi yore ay xol yu xat yére yu xat
dégg nga seen jigéen ñi ngeen terroriser leen di leen muurloo xeetu muuraay yoo xam ne ñoom ñëpp ay feebar ndax duñ oxygène bi du ñëw normal te yu yëpp ëppal ci diine rek la xol ak itam bëgg a beru rek dafa am ñoo xam ne beru day na neex xam nga tey jii am naa way jur woo xam ne dafa nekk di ko tudd ak yooyu waaye boo dem ci alxames yi la julli xanaa nag kon yooyu dafa am application wala boog assommation dafa am ñu muy bakka feggul xam nga nag yéegi tamit boo ko toppee tamit lii maan la daal Sénégal daal xam naa ni am kilifa ndeke baax na de am kilifa rek moo wutale aw bëy aku kéwal kenn ñëwul a romb aw bëy ba fetal ko waaye kéwal gaa yëpp dañuy gaaw di sox ndax ñàkk ga kilifa tax yéen du ngeen dem fenn yàlla xam na ni fenêtre suñu borom du ngeen ko fëgg du ngeen ko fëgg mukk ci bakkan képp ngeen nekk ci bakkan képp ngeen nekk te nag di ngeen di jéem a mel nii yàlla xam na ni melu leen ko ndax su ngeen ko meloon ku leen gis rek xëy batu taqwaa gi lay njëkk a seen ci yéen xëy batu taqwaa xëy ba su nit ki dee jaamkatu yàlla dëgg da koy am Cheikh Mouhamadou Mourtada day amoon na xëy ba ndax man fii laa toog sama barab génn góor goo xam si nee na def na 47 ans France daa fa liggéey ne ma man fi mu ne nii su may jëli ci sama passion laay dem ñëwaat kii xaalis bi ci kawas yi nii la koy denc moo ñëw ba fii ni man de nangu naa ne sëriñ dëgg am na te man mosuma nangu autorité mosuma koo nangu waaye sama kër France la am bis ñu dalal fa ñu ñëw ni ma dañ fay bëgg a dalal sëñ Mourtada moom Seexul Xadim ndax kër gi taalibe yi jàkkaar lool fa la war a nekk waaye dafa am luñ fay def te noppeegul sëñ bi def yi daal nee na man leen waaw di ngeen di kër yi nii di daw sama buntu kër gi nii neen génn leen ba mu des ñaar ñu wax ak man nee na ñu génn ñaar ñu wax ak moom nee na mun leen sëñ bi bu ñëwee na yam fii ci saal bi ci suuf te yéen itam na ñett rek dugg waaye moom nee na bi oto yi gaaree moom ma koy nettali te moom nee na dafa wax jamono yooyu ku fi nekk sax Donald Trump nekkagul woon président Amérique am na ku fi nekkoon mu naa ma boobu man ni ma am ci fit ak kii nangu ma ku ma kii su ma jiitul Amérique ni woon joxoñ baaraam ma joxoñ ko baaraam mais man boobu foofu laa toll waaye nee na bi Cheikh Mouhamadou Mourtada dugg si ci biir kër gi nee na ma taxaw ci kaw óol bi di ko xool nee na ba mu dugg si ci biir saal bi nee toog nee na ma kii nii di ko xool nee na bi ma ko xoolee nee na carrément dama wax ni kii wëkk teg nit ñi am na lu wëkk teg nit ñi ba noppi nee na bi sëñ bi nee bay génn nag ni woo leen borom kër gi ma ñaanal ko ñu ñaanal ko mu ni neel sëñ bi ñëwu maa ñëw sëñ bi ni ko di ñëw mu ni ñëwu maa ñëw damaa tuuti ci kanamam nee na bi ñu ñëwee ba sëñ Mourtada ni ko toogal fii ci kaw fauteuil bi nee na dañ ko sëñ bi ñëwu maa toog ci suuf la toog nee na damaa comporté wu comme ab xale comme un enfant nee na dama ni jog mel na xale te nee na man loolu damaa jaaxal sax ni ma sëriñ dëgg am na ni ma kooku nangu naa ne sëñ Bass Abdul Xaadir wax naa dégg ci waxtaan yi mi ànd ak sëñ Mourtada muy net li ba wax ni sëñ Mourtada daan wax ni buñ tukkeetee nañuy tànn waxtu yu guddi yi ngir mën di ñibbisi ndax wax nañ ni dem na ba bu wàccee bëccëg ci yenn aéroport bi dinaan tekk dootuñu liggéey bu tegee ci piste bi ñëpp gaaw teggi su taxawee nit ñi di ko xool fu ñu jaar buntu bu accédé nit ñi xaaj ji wax na itam ni mas nay taxaw di jàll nii nga gis tubaab yi rangeloo nii sëñ bi jàll ak bagage ndax daan bari ay bagage ba yàgg tubaab yi naan rak bay rot ci suuf ndax xaybatu taxawaagee tax yéen di ngeen yaakaar ni yàlla bakkan ngeen fay demee ni bakkan ku ko rayul sa bakkan ba mu dee doo dem malakut ci mulku ngay yam diine waranteeg folklore bëgg koo teg fan ci ay téere te téere yi di ay xalaat rek téere yi xalaat la fi toll am na ñuy dund nii ñoo xam ne ñoo raw ñu bindoon téere loolu ku ko weddi rek alko ñaan téere sàngam waaw nun day comme xam nga tey may waxaaleel mutasawwifuna yëpp man waaye dama ciy jël kenn Seexu Xadim man de lu suñ wax laa gën a gëm lu ay wax man xam nga loolu man kenn du ma ci duma wala mu ni dama ci fitnaal sëñ Tuubaa rek bañ na ko ci xam-xam sax sëñ bi bu jàngale wa ba'duhum nangam moom bu ne xultu man xultoom jooju rek lay topp ba mu waxee ni qad xakama al-Awfi rahmatullahi alayhi min suyuuxihi sawil ulum bi anna man daxala fi salaati wa jaa biha fi ahsani xifaati bi an yusalliya kama Allahu amar subhanahu bihi ala wasfi sahar wa akmala rukuu'a wa sujuuda wa akmala qiyaama wal qu'uuda wa lam yakun taarika shay'an qad jala fiha wa ba'da al-iftiraaxi su'ila xamalaha ba mu àgg waaye ba mu ne xultu ndax ñenn ñi dañoo wax lii ñenn ñi wax nii waaye moom suñ ba muy xultu rek la muy xultu man loolu laay daal di jàpp ndax suñ tubaab dama ko wóolu moo tax damaa xam li ko boromam jaral ñeneen ñi ci des nag man xaw ma ndax téere yu falsifié la am déet kenn du ko mën a gëmloo
nan bàyyi li ñuy def déggu leen. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur.